wala kii mu dogal vidéo Aliou Aliou moo dogal vidéo kontaan mën na defar mën na gis ya na aja taal lumière yi taal lumière yi taal lumière yi ana beneen taal lumière yi jëlaale na ñu suna waaw day toog di solo ko waa Ndeye Ndiaye sañ nga nag c'est à la Mare ana Rosalé Mare bongo ma kontaan sama waa ji dafa baax de moo ma tax a déplacé wu Dakar ba Thiès nit ku am personnalité la nit ku baax nit ku mën a wax lu rafet nit ku mën a ñaw boo koy seet rek ci Ndeye Ndiaye mii barki Seydina Mouhamed jàpp ko kii dama koo naw ci benn côté ba pare du yàq naw leen gis nga ku muy àndal da lay def ni boppam dafa am fu ñu jaar man ak moom fu garaaw mu wax ma wax yu rafet yoo xam ne si laa ko jàppee xam ne kii du yàq naw leen barki Seydina Mouhamed buy ànd ak yow day jël sa xol ak sa fëtër ak lépp jox ko man du sama xarit ànd nañu mais nit ku baax la ma xam ko ci internet bi ñu séq liggéey man ak moom moo woo ko di ko expliqué mu ne ma non non dugg na fii di defar ba man mujj gi du ma jàpp dama koo baax yaa baax yaa am personnalité yoo xam nga ni boo xewlee ma jël sama oto saati ko essence jógee Dakar ba Thiès ñëw man du ñëpp a ma yëkkati ma dem ci kenn di jëntuwuma kenn mais yow nit ku baax nga nit ku bari valeur nga nit ku bari personnalité bëgg jëkkëram yem ci jëkkëram rek ko na alsa kon Ndeye Ndiaye bi ñuy gis ci télé bi yow xam nga beneen Ndeye Ndiaye budul boobu kii dafa baax yow man ku ma la ne baax na rek xamal ni baax na li ma bëgg a wax mooy boo jaxasoo moom da nga gis yeneen jikko barki Seydina Mouhamed kii boo ko gisee ci internet muy wax danga naan kii dafa pànk waaye boo rofanteeg moom nekk ak moom dangay xam ni kii li Ndeye Ndiaye di suwe nekkul ci jikkoom dafa ragal man maa la ko wax man duma waxantu dafa ma fay ay millions ma liggéeyal ko ma gis lu ma naqari ma woo ko mais geste bi mu def ak defar gi muy defar naa ma non defal nii defal te tey bu doon se xale yi léegi si dañ la naan waaw diw lii mais dafa defar ma xam ni kii nit ku baax la barki Serigne Touba Mbacke jaan ci pax mën na nekk ak moom parce que tegle naa semaine di ko yendu ak moom di liggéey ak moom mu nekk nit ku am personnalité nit ku baax nit ku bari valeur man du ma ne kenn yàllaa ngi nii te gisuma ko man lu ma yëkkati yombul démb dama demoon Viviane bi dama sonn tey moom moo ma tey dem Viviane ba pare tey am naa yeneen programme moom moo tax ma wàcc ko ñëw même bu ma fiy def place damay ñëw mu gis ma parce que nit ku baax la nit ku mën a ñaw la nit ku am personnalité la nit ku bari dignité la moo ngi nii toog xam nga nit dinañ la jox róor nit ñi foog ni róor boobu yow noonu nga melul yorul sax jikko jooju man lu ma la wax si Ndeye Ndiaye mi takk ko téere barki Seydina fa ma toog ak moom joué ak moom yenn ak moom fuu mi du ma bàyyi ma fen xam na li may wax ndax bu ma woowee jotuma fuu lay woo fuu ne ma Ndeye Ndiaye mii nit la kii ku baax la moo tax nit kenn du ko jugé nit kenn du ko jugé mais maam yaa ngi wax ci Ndeye Ndiaye mel ni cofeel bi dafa bari sa digganteeg moom lan la defal loo xamante ni lu remarquable la ba tax na nga jàpp ko tee ko xam nga kii lan la ma defal xam nga jamono ji ñu nekk nit ñi dañuy jayaate bu ñu wax nit dëgg te booy ànd ak nit ànd nu ñu koy waxee ànd jayante la tàqalikoo jëwante dañu dund maa moom ci lu ma la wax nii ma woo ko mu rafetal isaama li ma la wax mu rafetal te tey bu doon keneen day yàq danaan diw noonu la mel kii ak a bon ak a def nii mais dafa defaral ba ma naw ko ni moo tax ma xam ni kii kuy ànd ak moom boo teewee da ngay rafet boo wanee ginnaaw da ngay rafet nit noonu lay mel te damaa gis ci moom jukko yooyu barki Seydina Mouhamed billaahi wallaahi wal kitaab dama dundoo moom loolu moom su ma la déggee dafa mel ni dafa am ñoo xamante ne dañuy ànd ak maam Ndiaye ndax succès bi mu am ñoo xamante ne dañuy ànd ak Ndeye Ndiaye ndax xaal alal bi mu am kii maam am na ñoo xamante ne ku nekk am na lu muy wut ci ki nga xamante ne moo di maam Ndiaye Savon waaye Ndeye Ndiaye dafa ñëw wane fulla ak fayda ak kóllëre tax na nga jàpp Ndeye Ndiaye li ma la wax déggoo ma du sama xarit dañoo séq liggéey mu génne xaalisam dugg sama oto génne maletu xaalis fay ma man liggéey laa séq ak moom ñu signé man ak moom contrat mais dama ko naw ci liggéey boobu
parce que boo ko séenee ci internet bi wala théâtre muy wax danga naan kii dafa bangam mais boo jëflantewul ak moom doo ko xam ma jëflanteeg moom mu nekk nit ku baax nit ku bari valeur nit ku bari personnalité man duma waxal kenn ni yàllaa ngi nii te gisuma ko man benn xale lijjantiwu ma benn xale faalewu ma xale man xale duma may lu ma amut ndax bu xale yi xëyee damay xëy bu ñu wàccee day may liggéey ñoom bu ñu wàccee man damay liggéey continuer kon boobu kooku faalewul kenn mais kii kenn la ci àdduna man maa ko wax du ma seedeel kenn loo xam ne nekkul ci man barke Serigne Fallou Mbacké Ndeye nga dégg kàddu yi Mame Ndiaye wax mu jógee Dakar def déplacement ak dérangement ñëw ba Thiès ñëwal la ci sa xew yëkkati yi kàddu yi témoignage lan nga ciy teg man damay wax ni dafa baax rek comme ni ma wax sànq dafa baax rek ndax ku soxor du gërëm ku iñaan du gërëm te lii nii mënoon naa koo sekk ak moom mu nëbb ko téye ko bañ koo wax te boobaa tamit dara ndax moom li ma sekk ak moom tamit man sekk naa ko moom gis naa ne moom it am na personnalité te respecté na kàddoom ndax liggéey lañu sekk may def kër Ndeye Ndiaye si ak Raf Prod Sénégal ku ne xam na ma ak Raf Prod Clara di PDG bi di sama nit ku ne xam na ma ak moom ma koy def mu jël lépp teg ko sama loxo ne man Ndeye kër Ndeye Ndiaye bi géré ko ma gis ko ci sentir ko ci ma woo ko ba ma ko woowee mënoon naa rejeté wala mu wax ma benn wax boo xam ne ndax fii bari na fi ndax nit mën nga génn génn rek yéeg succès mu yéeg sa dënn poñe say wen succès tax succès dafa garaaw te macha allah dalu ko dani ma carrément Ndeye damay ñëw mu nelaw ba guddee tëdd ma yee ko fajar laaj ko fu wa ngi ni duma bàyyi ma fen mu taal otoom ñëw tourneel ma ba ma pare ci moom mu dem ñibbi te loolu ku am personnalité am classe mënu ko ku ko amul mënu ko franchement ndax loolu dama ko cee téye billaay wallaay taalaaxe mu ñëw liggéeyal ma normalement alsaan sama jëkkër sax da koy wax ndax mënoon naa di tardeel tournage bi wala mu toog ba heure bu ko neexee du ñëw ndax loolu bari na fi mais defu ko yëfi professionnel la def te macha allah loolu tamit dama la cee naaw nga nekk nit ku baax tamit may gis say baax te àddina moom mën nañoo xaw ma nuñ koy waxee tëj lépp ba mu des gémmiñ man sama gémmiñ duma ko bu ma nit defalee lu baax dama koy wax lu mu ma defal moo tax ma wax waaw soxla naa ko ñëw na liggéeyal ma normal amuma ci problème dama la ci sant di la ci gërëm wax dëgg fa yaar yaa ngi di jóge ba Dakar tamit ñëw si sama bis bu la nekkoon bañ ko mu bañ laa dal du dëgg mais Ndeye dafa mel ni yéen ñaar da ngeen di demalante Mame Ndiaye am na fi ay événement yow nga jógee Thiès dem fekk ci ko Dakar tey aussi tamit mu fay la li nga xam ne yow yaa ko lebaloon ndax dafa mel ni seen relation dem na ba daanaka liggéey ak liggéey ñaari nit yuy liggéey seqatoo leen ko famille da ngeen dem ba familiariser wu seen diggante. waaw mais dafa am xewle programme am woo ma booba feebar naa tamit moment yooyu mais dama ne lu ma mën a bañ a dem ndax kii li ma ji la déggoo li ma la wax nit benn affaire la lay defal nga téye ko te man damay téye nit benn affaire nga may defal bu ndaw ma jàpp la ci mënoon naa koo woo 22 appel du ma jël du dëgg ma woo ko mu jël ma ne man Ndeye maa ngi ñëw des fois ma ko jotul fuu mi laay woo wax na dëgg te bu ma jotee fuu mel na ni moom laa jot ci saa si mu ni man Ndeye maa ngi nii di ñëw liggéey demaat waaw damay lay sant di la gërëm ba nga xewlee sa Kazu Rajab ba nga ma woowee lépp laa bàyyi ma ne damay ñëw force ndax li ma ji la mi ngi noonu dëgg la merci. kontaan nañu. sañca bi mais sañca nga nag soxla si dafa jama moo jaay ci waaw. waaw waaye jama waay laxaat waaye jama waay boo jug day ànd ak maam maam sañ na de yow mi defar bopp bi kaay ñëwal. non non wóor la bébé Ndeye moo ngi ñu taxaw moo la ñëwal lii waaye yow dama ñëwal ci lii bu ma ko defal vidéo dama ñëwal rëkkal ma defal ko ka ñëw lay rëkkal yow AMC lii nga ñëw ëpp na de yaa mën kay ñëw fu jox ko sa numéro gaaw yaa mën biiroom musuma ko gis fii nga dëkk Thiès di ñëw lii Thiès di ñëw lii dëgg yàlla mbaqul musika bi mbaqul ñaw bi mbaqul poignée bi mbaqul yaa mën mën nga maam Ndeye xool ñu. macha allah. maam toog leen ngeen def benn photo rek. bébé Ndeye xam nga ni mu koy defee rek
taxawee. Ndeye Ndiaye boo gisee Serigne Sall damaa bëgg mu toog oh xam ne dama def lumière bii bés ma sama ñëw bi lan la ci wax man ko dina ko Touba ak Serigne Touba damaa gis rek soxla ma. lumière bi na suñu ginnaaw. ñii ñëw nañ sax moo baax. mi ngi noonu di yegg mais xoolee ñu ngeen defal photo yéen ñaar rek ensemble kontante leen. oh ah voilà merci beaucoup oh lii rafet na kenn musul Mame Ndiaye. oh c'est joli yàgg naa laa dégg bëgg. ndeysaan merci Ndiaye wuy sama yaay. mooy sa yaay ndeysaan. tonga yàgg naa laa dégg bëgg. dëgg la. dëgg naa laa lay déggee. daay gaar fa tubaarkaala mu di la suivre fu mu toll. sa benn compte bi sax sama ami. waaw Madias Faye mooy Madias jëlee Faye. daal dana ma daal waaye mën nga nag loolu sama dema moom may may képp daa war a jël maquillage bi. man kay foog nga def dañoo ñëw ba Dakar. daal nga nuyu ko. vraiment su nekk woon sax day bëgg a sol yére. Ndeye Ndiaye mii. Ndeye Ndiaye xool ma. dema déglu li may wax. damaa summeeku woon sax bay bëgg a sol yére ndax suñu délégué marché dafa xewle tey biig laa demoon kër Ndeye Ndiaye kon may ñaan ci yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam seen ànd bii ñuy ànd yal na leen yàlla seexlu ci cat bu dee doomi tarixa Seex Ahmed Tidiane la sës nekk ci tarixa Seex Ahmed Tidiane bu bokk ak maam borom Touba yal na leen yàlla la fal cat kii nag sama doom la di jama mooy sama taaw mu ànd ak Ndeye Ndiaye ñu nekk ay xale di ànd di bëggante ba léegi si Ndeye Ndiaye nit ku baax ku mu am indil na ko jama lu mu xam ci lu baax ñëw na daw su boppam mettee sax lalu jama bee la koy tëddee si xoolul kenn gisul kenn ku dul jama bëgg jama def ko doomu ndey musuma dégg ñu werante fii de salon la doomu aadama bu nekk fii ñëw waaye moom mii ni ma ko def ci sama xol ak sëriñ Babacar Si ma yaakaar def ma ko kenn ci benn xol ndax nag moo ma ko ji moo ma ko won bët ba muy xool yaay moom la may xool kon yal na ko yàlla la fal ca lu muy jeex ci sëyam moo ko xam yal na ko suñu borom won ndax bëgg na jama teg na ko place fonk na ko jamaa xutti moo ñaw lu mooy def lépp waaw lu mu bëgg a def sama yoon nekku ci dara ump ma ci jama lépp yow la xew li muy rëy lii lépp jamaa ko def yow nag Ndiaye Diatta waaw ñëw yëpp sama loxo dañ lay ñaanal yàlla yàlla xëcc saw fan amiin ndax nag booy ànd ak xale mu rafet ci yow la ndax seen ànd dara ñaawu ci man ba ma la dalee dégg xaw ma woon di nga ñëw sama kër gi am ngay def lu baax di wax lu baax di leen digal lu baax dugaloo leen ci lu bon digaloo leen lu bon ba ma xoolee leen ci kàmb toujours def leen ni def leen naa ngeen di wax te lépp lu baax lay doon kon yal na yàlla fay yàlla doon leen sutura yàq leen fa yàq eegu kontaan naa kontaan naa jërëjëf kontaan naa. waaw kontaan naa maa gën a kontaan naa waaw. fu jox ko sama numéro. xanaa nag di ngeen wàcc seen caméra yi pare nañ. turandoo nga léegi léegi ñoo bokk bëgg ay pompe ay rose. waaw nii nga def Clara ñëw ci bisu Ndeye Ndiaye bi rek. kontaan naa maa la gën a kontaan. naa ni nga ñëwee sama sama bis xarit kontaan naa. sañseeti nga de merci beaucoup nee ko sañseeti na. macha allah Clara amul danga ko naan sañseeti. sañse ngeen léegi jëlee sa vidéo bee cinématique bi vidéo naturel bi li ngay defal pour loolu fii def ko daal Ndeye Ndiaye boole ko sañse ngeen de merci kala tey sa doomu nday moo xew la tey moom sama maam moo xewle sa maam la tubaarkàlla sànq nag jël nañ ko def na ay témoignage yu doy waar ci waaw wax ni seen diggante macha allah waaw vraiment waaw waaw sax wax feeñ la bul wax tubaarkàlla yàlla cat rek yàlla na ànd bi gën a sax am na leen yàlla defal jàmm adduna daal day waar tubaarkàlla am na ñoo xamante ne ñuy ànd rek la ñuy bañ mën ta ñàkk waaye borom salon bi kenn du moom waaw moom it waaw
dégg naa xoolal kenn dematul ba Dakar di defaru ah ñëpp fii la ñuy yem léegi. ah mais boo nekkee Thiès dangay doon nitu Thiès. waaye yow gis nga woon kële yow. yow xam nga woon ne verre laa jàpp sa yëpp. ah. tubaarkàlla. ñu takkati verre dina la tàggu ci nii réew. voilà kii mu ngénte dana ñëw ba Thiès nga laaj. autorisation. macha allah. Ah, is it okay for video? ok waaw. Video is. ok.
kenn lii du wax kenn ku nekk rek sa xel ngay demee donc mi ngi noonu daal. ndax da nga koy rafetlu. non du ma ci wax franchement du ma ci wax moom. waaw ñu bëggoon xam lu waral la nga xam ne mën naa ne moo di teewaay bi rek relation bi nga xam ne mën naa ne moo di Ndeye Ndiaye. Ndeye sama xarit la sama rakk la sama doom ndey la Ndoumbé Ndiaye moo ko jël teg ko ci sama loxo ne ma teel ma ko sama rakk la donc kon man téye ko rek moo ma war waaw. coow li bëri na ñu ne jigéen ñi duñu sëy rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci théâtre bi ah mënumaa gëm loolu parce que man maa ngi ci néegu sëy di sëy Ndeye ngi ci néegu sëy di sëy keneen ak keneen ñu ngi ci néegu sëy di sëy donc loolu buñ ko waxee wax la rek sëy du question ne nit moo bëggul sëy bu yàlla tuddee ne da ngay sëy bu tuddee ne fii lay yam donc nañ ko gisee noonu mais du caaga ni dañoo bañ a sëy jigéen ñaa ngi sëy bu baax. non wax dëgg fa yàlla ñun moom dañoo soumise topp suñuy ndigalu borom kër lum ñu sant ñu def lum ñu tere ñu bàyyi te it balaa ñoo def dara dañuy tàggoo waaw. Ndeye Ndiaye mooy mu gën a góorgóorlu te xam ne àddina ñoo ko bëgg ndax gis na tey mbooloo mi fi teew yëpp mu gën a fonk doomu aadama parce que ci la nekk sax nag mu waaye mu gën a dolli gën leen a fonk te xam ne nit moom loo mën a am ci àddina am nit ñee ko gën boo amee nit ñàkkoo dara waaw. mooy aawa yaay gis nañ ne ñaareelu fan yi ñu ngi yëngal réew mi tey est-ce que moom mën nga xaar li ni mel. mënu ma cee wax parce que xaw ma waaw man nekkuma ci biir néegu sëy Ndeye Ndiaye di fa sëy xamaluma alsaan dara donc li ma koy ñaanal rek mooy mu sëy barkeel am ci njaboot gu barkeel loolu rek laa koy ñaanal waaw. merci beaucoup. mbokk yi borom naaru góor yegg si na kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt kooku mooy kan mooy Seydina Ousmane Ndiaye borom naaru góor grand marabout di borom baatin borom xam-xam ak borom xalwa Seydina Ousmane Ndiaye yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya di ay jàngoro biir estomac ulcère ballonnement hémorroïde diabète ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor Seydina Ousmane Ndiaye yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy looloo waral turi naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance maanaam kàttan moo xam fu seeni at mën di tollu nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor boroom xalwa boroom kurus mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar arrêt 34 jàkkaarloog terrain de basket bi bu dee Kaolack nag mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi Mérina ci wetu daral bi mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yi 78 582 64 54 wala 76 019 19 19